بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. بقي كن نيوتي جتاي حديث رمضاني ci jataayub juróom ñetteel ci téereb Sëriñ Tuubaa bi di Nafaa'isu Durar fi kalimaati xayril bashar. noo ngi war a toll nag ci xadiisu fukkeel ak juróom, alxadiis alxaamisa ashar, te mooy xawluhu sallallahu taala alayhi wa sallam ne tuftaxu def na ubbi abwaabu samaay buntu asamaan li xamsin ngir juróom, li qiraatil quraan ngir jàng alquran, wali liqaa'i zaxfayni ak ngir taseek ñaari xare ya, wali nuzulil qatri ak ngir wàccuk tawba, wali daawatil mazlumi ak ngir ñaanu ku ñu tooñ, walil adaani ak ngir noddu. xadis bu am solo la. ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bunti asamaan dey yàlla dana ko ubbi ngir juróomi yëf. bu ne bunti asamaan lañ ci jublu mooy booy ñaan rek ñaan ngay nangu. waaw bu dee jëf la dañ ko ubbi ba booy jëf rek mu yéeg jëfee nangu. ba tey nag bu dee ñaan dangaa ñaan day ubbeeku ba boo ñaanee rek ñaan nga yéeg daal di nangu. mu ne nag am na juróomi mbir yoo xam ne day tax ñu ubbi bunti asamaan ba boo ñaanee rek ñaan nga nangu. bu njëkk mooy jàng alquran. waaw boo jàngee alquran ba noppi daal di ñaan daal jàppal ne bunti asamaan ubbeeku na ba boo ñaanee ñaan nga nangu. am na beneen xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee wax ne ku jàng alquran daal di ñaan nee na ñeenti junniy malaayika ñooy wax amin. kon mooy benn muy jàng alquran. ñaareel bu mooy jullit ñi ak yéefar yi buñ dajee di xare, jullit ñi di xare ngir baatub yàlla bi féete kaw, yéefar yi bëgg a suufeel baatub yàlla. jamono yooyee jamonoy nangu ñaan la, bunti asamaan dana ubbeeku ba ku ñaan rek ñaan nga nangu. mooy wali liqaa'i zaxfayni. bu ñetteel bi nag mooy wali nuzulil qatri, mooy bu yàlla dee wàcc ab tawam ci coobareem di taw, jamono joojee xamal ne bunti asamaan ubbeeku na boo ñaanee rek ñaan gi nangu. mooy buy taw mooy ñetteel bi. ñeenteel bi nag mooy wali daawatil mazlum, mooy ñaanu ku ñu tooñ. koo xam ne dañ koo tooñ bu ñaanee musiba ca ka ko tooñ ñaan nga dana nangu. waaw loolu am na feneen bu ko yonent bi wax ne wattandiku leen ñaanu ku ñu tooñ, moom dara du ko téye, dara du dox diggam ak yàlla, day nangu rek. boo ca mujj nag mooy juróomeel mooy walil adaan, mooy jamono yi ñuy nodd. waaw jamono bi nga xam ne yaa ngi dégg ak nodd rek xamal ne bunti asamaan yi ubbeeku na, kon waxtu nangu ñaan gi noonu mën ngaa ñaan li nga bëgg. rawante na nag bu tollee ci hayya ala salaa ak hayya ala falaax. kon daal nee na juróomi mbir yi moom ay mbiri waxtu nangu ñaan la. day mbir yoo xam ne yàlla daf ci ubbee bunti asamaan ba ku ñaan rek mu may la. mooy ku jàng alxuraan, waxtu wu ñuy jànge alxuraan, ak waxtu wu julli ña yéefari dee xare, ak waxtu wa muy taw, ak nag ñaanu koo xam ne dañ koo tooñ, ak nag waxtu wu ñuy noddu bu ñuy noddu.